waaye mënuñoo wax carrément dinañ misaal dinañ junj waaye mbirum làmb tamit kon li may wax rek képp ku si liggéey am di nga nga sañ-sañ wax waaw di nga wax waaye tamit képp ku liggéeyul waaw am nga sañ-sañu wax li nga gis. di nga gis waaye nga am fu yem Mhm. ndaxte kon li ñuy wax rek mbirum xëy bu la am na li nga xam ne mbiru suñu borom la du loo xam wax wala loo gis wax ndaxte suñu borom xam na lépp te gis na lépp te lépp ñu koy def ci sutura kon tamit lépp lu ci waay di wax it na nga ko xam Mhm. ndaxte làmb la te làmb day soppeeku Mhm. ah waaw day soppeeku si liggéey ñun ñi si liggéey xam nañ mbër dina la jekku bisu làmb ji sax nga génnee sarax ndam lépp nit dina la jekku ba ci biir ngeen nekk ba ci biir stade bi ba dugg ci biir géew ba arbitre di waaj a soufflé ñu génnee sarax wala mbër mi def tegtal bi nga xamante nii làmb jooju même bu mbër moom waroon na daan làmb jooju day tax suuf am na mbër bu fi ñëwoon de ak ay siika mbayam nga neen combat bii ah mën ngeen am ndam de waaye bu ngeen amee ndam du seen ndam ban demee am na ndam liggéey bi mel noonu lool waaw dama combat bi sax passé na waaye faw moo ko muy diggante bal bu ndaw ak Jackson waaw ba fi amee ñëwee waaw nga ne ko mën ngeen a am ndam waaye bu ngeen amee ndam du seen ndam waaw ndamu jàmm waaw maanaam loolu liggéey dernier minute voilà xam nga loolu liggéey la te yow bis boobu bi may wax Ameth yaa ngi maa taxaw ngi taxaw kon tamit seet la te it bañ si jugee it taxul ma toog rek kon ni ko gars yi di defee def naa ci ay jéego def naa ci ay jéego jox naa ko ay tegtal jox naa ko ay sarax ba bañ ñëwee suba la làmb ja ay timis ma woo ko ne ko bu neexee yàlla lu mu métti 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 di ngeen am ndam wax ko sarax yi ma koy wax am na ci sarax bi nga xam ne te wax naa ko 3 jours avant ne ko naka téye ba jour làmb mu doo koy génnee parce que dafa am sarax yi nga xam ne sarax yuy téye ndam la saraxu ndam bu leeree sarax boobu sax waroo koo teel a génne danga ko war a denc parce que am na ñi nga xam ne bu teelee génn rek ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey am na sarax yi ñuy gis ñuy taxawaay am na yu ñuy génne rek day wàññi doolee sarax boobu léegi nag si biir loolu mooy li may wax ndaxte mu loo man nag li may wax ni nekkul li nga xamante nii li ma seet la waaye lu ma tëdd suñu borom won ma waaye nekkul ne kon suñu borom won na ma ko rek loolu moo war a am force waaye dinañ wax tamit li nga xam ne moom nañ ko gisee noonu ci image bi lan la sunu ak ni ñu ko wanee maanaam ñoo gis nañ ni daal ñaari mbër yi jàppante jaxasoo bu mais dañoo gis ñoom ñaar ñëpp ñu rëppandoo ñoom ñaar waaw àndandoo rëppandoo waaye bi ñu àndandoo rëppandoo dama gis arbitre woowaat leen waaye bi leen arbitre woowaatee tamit gis nañ tamit benn yeneen ñaari mbër yi ñuy xeex di xeex benn mbër dóor benn mbër bi mu daanu benn mbër bi dóor benn mbër bi mu daanu ki doon mu daanu waaw xam nga loolu yëpp mooy li ma wax rek comme làmb la si pot waaw nañ bàyyi noonu rek xëy na bu làmb ji ñëwee nañ ci gis ñuy wax te lu weex nekk si digg géew bi moom bi waaw benn mbër bi dal digg géew bi tegtal baax na waaye tegtal boobu a àndal bu ko xamante ni bu koy dimbali ci làmb boobu parce que même bu làmb jeex bi tamit di jàmm tànk metti ak digg luy metti mbër bi ñu dégg moom mbër bi tamit ci biir nga xamante ni suñu borom ñu koy wan ñu koy gis beneen bi tamit di jàmbat yaram bi metti kon jàpp na xëy ba tey daal sentirul yaramam ca ñi nga xamante ni soobuñ ko waaye daal loolu après la yàlla le 6 le 7 di ngeen ci am lu leer actuellement nii ci wàllu maanaam tant ci ñaar yëpp ñaar xam-xam bu weex beeg bu ñuul waaw ak làmb ji ndax laaj na deret wala laajul deret waaw xam nga làmb bi nii buñ ko xoolee côté làmb ji nii boo xoolee ñaari dëgg des na ndaxte boo xoolee même si côté ñaan waaye xam nga am ñaan wala ñàkk ñaan ndam boo xoolee dalay wax ni fii maanaam après coow mën na bëri yaakaar bu tas mën na bëri ci côté li nga xamante ni mi ngi saako ci mbirum ñaan yooyu
yaa ngi dégg kon fii tamit même boo xoolee ndam li waaw ndam li tamit dafa ñëw taxawee si côté Modou Lo waaye dafa taxawee métit waaw mu lay wax ni même bu koy am dina nekk luy difficile si moom waaye waxuñu ne nag mooy daan waaye li seet bi wane lañ wax ndaxte fii ak suba comme lambu mbirum tegtal la mbirum dernière minute la tamit dañuy wax li nga xam ne moom lañu suñu borom wan waaye daal li ma la mën a xamal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk maanaam si mujjantal lamb gi maanaam du nekk li nga xamante ni comme ku ci nekk li nga ko yaakaaree woon maanaam lamb ji du demee noonu comme li nga ko yaakaaree woon ne ni mu lay ni muy yombee ci sa morom dëgg-dëgg maanaam du demee noonu lamb ju métti rek waaw dina nekk lamb ju métti xam-xam si gàllaaj nii kan moo jekku xam nga ñaan bi ak gàllaaj bi si wàllu xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu weex waaw ndaxte même boo xoolee si lan lañ concentré wu waaw ndaxte même boo xoolee tey si côté kii ñoom ñaar ñëpp boo xoolee nii maanaam seeni mbir maanaam dafa taxawee lu weex te ku ci nekk tamit am na couleur bi nga xam ne arrangé na la ku ci nekk am na couleur bi nga xam ne arrangé na la gis nga xam nga te nii man Sa Thiès suba man bu ma doon moom dina utiliser couleur bu noir moom Sa Thiès waaw mais Sa Thiès ngembam sax day am lu noir waaw même Modou Lo su ma doon moom dina utiliser tamit lu noir si làmb ji yaakaaruma ko waaw su ma doon moom laa waaw lu noir am na doole suba si bis bi trop couleur noir bu ko indee wor làmb ji couleur noir xaw ma nag dina am ci li muy bokk ci ay mbiram wala ci mbirum tegtal yi nga xamante ni waaw te fekkee am na tamit keneen mën na ko indi mu bokk ci ñu bokk ci ñoom ci lu nga xam ne mën na ko bañ a takk mais mën na bokk ci mbirum tegtalam waaye mais daal couleur noir suba baax na ci bis bi man su ma leen doon dugal ku ci nekk dinaa la wax nga utiliser couleur noir am na doole ci bis bi waaye tamit saraxu làmb ji am na ci sarax yoo xam ne boo ko génnee jox ko handicapé suba si làmb ji waaw sarax yooyu làmb boobu dina yomb si yow suba de ci ñoom ñaar ñëpp wallahi kon loolu loolu lañ naan saraxu njëkkante saraxu njëkkante moo tax làmb ji keroog si doon waxtaan may la lambu géew la lamb bi maanaam ci géew lay sottee ndaxte ñaari mbëri sax boo xoolee dina am côté bi nga xam ne boo ko seetloo dinañ duroo ay tegtal ci biir lamb ji ñaari mbëri te suba yaa ngi fi maa ngi fi suba na nga xool la ilaha illallah mais yàlla baax na maanaam actuellement nii focaliser wul si li nga xamante ne mooy xam-xam bu ñuul bi si xam-xam bu weex bi ñoom ñaar ñëpp si li ñu gën a concentré waaw xam nga déggoon naa sax xawma kanati laa déggoon mu ne wax ne sax mu ne xawma kan ray baaxu si moom Sa Thiès bien vrai que ray baax na si moom waaye kañ ngay ray ak fan ngay rayee kañ la war a ray ak kañ nga war a ray ak fan la war a ray wax kay ray bi estat la wala kër ga waaw wala avant combat waaw man su ma ko doon digal avant combat laa koy rey loo waaye bisu lamb ji nii waaw suba Modou moom duma rey suba ci bis bi comme ñi nga xam ne dañuy faral di tuur deret tuural nangam duma ko def pourtant ñaari mbër yëpp jamono jee boo xoolee même si côté gala ñaari mbër yëpp ñi ngi rey mais dañuy rey di saraxee